ñaari 7 places. déedéet. ñeenti 4-4. ñeenti. doole doxul jàmm. en tout cas ñun man dem ma war a si dem. mën nañ dem tamit. waxoon naa leen ko de ñëw leen ñu dem. événement boobu. événement mu toll noonu. dem nañ fa siyaare waajuru jigéen wi. waaw. loolu tam. sëñ yi nuyu waa dëkk ba. jubbanti ko. après ñëwaat. noonu la en tout cas bëggoon nañu dem de ñun daal en tout cas ñoo ngi woon ci mbir ma am na nag da nga koo dëngal mu jëm suuf. micro bi. MD la MD la man kay duma ci dara. man kay. bokk na ko MD de. MD la jëm na kaw. MD la de. xam nga daf may xeex. ñëwal waaye ci sama anniversaire parti bi tey. kañ la anniversaire bi. tey la 17. monsieur le maire yaa ngi doog a takk bi kay. anniversaire grand parti ak gis ngeen saa yi nu mu ko takkee. anniversaire grand parti ak anniversaire El Hadj Malick Gakou. ñaari anniversaire. le 17 la ñaari yëpp benn la. non bis bu mu juddul la juddal parti bi. bés du tuut. borom lay tolloo. le 17 tey la. tey grand parti. waaw dañoo am événement am bés. MD jox naa ko photo mais dafa bañ. MD di waa. ana sunu anniversaire. MD di waa APR. xam nga ne. MD. bu doon Covid bi tey fa la ñuy ndekki jee. bu doon coronavirus bi. man déggoo li mu ba rek loo wax. waaw paludisme bi sibiru bi moo gën a garaaw fop gisoo Malick Gakou ngi ne. moo gën a garaaw fop Covid bi. man. may dem ni ndekki dañuy bañ kii rek. damay dox ci sama soxla. Gakou ngi noonu. léegi laaw. Alaaji Malick Gakou. da koo takk de takk na ko ba mu nekk. tey da koo takk nga takk ko. waaw tey dañuy def anniversaire. tey da koo takk nga takk ko. waaw tey jii moom dafa leer nañ. tey moom mais tey monsieur le maire dafa metti nag tey. tey dañ ko def nii. non tey c'est. sérieusement. tey suñu anniversaire bi la. tey way. ma dem fee. suñu bu may dem fee. dem fa kay. gars yi nañ may jaabanteloo. suñu anniversaire bi tey la. Alaaji Malick a ngi nii de. ma roñ dem. waaw. tey la 17. tey la 17. tey la suñu anniversaire bi waaw. parti bi. waaw. ñu ngi nuyu waa Guédiawaye nuyu ñëpp. nuyu représentants yeeg coordonnateurs yeeg. ambassadeurs yeeg. ñu nekk bi di ne waaw jàpp ci combat bi. waaw. ndax dañoo dëgmal. bés. ak di waajal local yi. di waajal combat. nga kii sax kosam bi baax na. da ngeen xamul ñeneen ñi ma fi tegoon temps yi passé moom mooy loolu quoi. ñu dem ñetti kos yi. ñetti kos yi non ñu kay. tey il faut nga. ñaar MD après andiwaat ak ñetti kos yi. non léegi maire bu Pekes waaw lay nuyu. nu mu tudd. Jibril Mbaye. nee na. maire Pekes. yóbbante la mu ne. waaw waxal monsieur le maire. fii ci Pekes. waaw gisuñu PUDC. waaw gisuñu Puma. waaw gisuñu Azer. forage ba fa nekk 1960 la ba léegi. yow daal sa waay. ma nekk waa léegi xanaa bokku leen AMS. mu ne mooy association des maires du Sénégal. waaw mu ne association boobu wax fa dëgg neex yàlla. lobby la bu nga xam ne ni bu àndul ak njiit la doo gis sa bopp. France daal di xëddeen. njiit la moom. njiit la moom. njiit la wax. Jibril Mbaye te yóbbante. njiitu AMS. nee na dañ koy envoyé message du tontu. njiitu AMS man di def du tontu. talu leen. ngay lan. njiitu maire yi Sénégal yi talu leen. nee na daal association loolu la fi nekk. envie de décès. nañ bind mag ji. wax dëgg yaakaar naa ne foofu. rakk ji ki jiite maire yi. talul maire yi bind leen mag ji moo gën. ne mag ji tam daa dafa xaw a ne ci xat-xat. dégg nga terminé yéen a kaay monsieur le maire ñëw ak ñun ci. yàlla baax na waaw. coow li. màggal gi dana am waa wala déet. mooy laaj bi. Serigne Mountakha ndigal la wàcc na. màggal gi day am. borom màggal gi. màggal gi day am waaye xalif général murit la mu santaane nag na ko taalibee def. mooy waa kër docteur di autorité sanitaire yi kilifa yi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram la ñu wax geste barrière yi nañ ko respecté. nañ ko respecté. taalibe buy ñëw na nga indi masque. coow li kay mooy 1 mètre est-ce que mën nañ ko respecté waa wala déet. loolu nag moom mooy laaj wax. dégg nga troisième mandat. Boubacar Camara jàpp na ne Macky mi disqualifié. ci troisième mandat. mooy yow Macky mënul bokk. dégg nga Walfadjri ñëw ak ñun ci. dootul yàggate dara gis nga ñuy yëngu ci wàllum tourisme ñu bëree bëri nañ leen dàq. waaw way dañ leen dàq. situation oblige. non dañ leen di dàq parce que. hôtel yi amatul kenn. avion yi vol commerciaux yi suspendre nañ leen. bor bi am ci Covid bi maa day taali lan la gouvernement bi waxoon
nañu feebar ci Covid ji danañ leen fayal 50 000 francs. ci oto bi par malade waaye 30 000 la gars yi mujj di fay. coowal suuf sa Tobène ak ICS. le foncier yóbbu na fukk ak juróom-ñeent ñoo xam ne xel daa tey ca ñoom kaso. àtte bi àjjuma bii di ñëw la ca tribunalu Thiès. tey yàlla. dégg nga loolu. tey yàlla. Sud Quotidien nañu waxuma la tribunal mais administration bi ci boppam moo arrêté. waaw voilà tey moom teg fi gàkku rek ba mu jeex. waaw tey moom kale ko rek bu fi indi kenn. bu fi indi kenn nag rawatina ñooñu nga xam ne moom bëgguma tudd sant. borom bés yi. xaw ma ci dara. Sud Quotidien dégg la tax ba administration bi taxaw monsieur le maire mooy gis nga waa SYTJUST. grève la waa tribunal bi nekkee syndicat gi njabootu ñu yëngu ci wàllu bi yoon. grève la ëpp ñaari weer. moo tax lépp ne tekk. ah oui ah oui ah oui. ah oui gis nga ñu ngi nii. Bun Aya ngi. mi ngi nii mi ngi nii maître Aya Bun Malick a ngi nii kii ma laale. ak ministre bi dégg nga kii moo jiite gars yi dugaar nag a ngi nii ci guerre lañ jëm noonu tamit. ah oui seen armeel yaag seen jumaa ak jàkka yi seen terrain football yeeg lépp gis nga ko nii. dañuy dañ ko lotisé. problème mu terrain moo yëngal dëkk bi dégg nga vox populi ñëw ak ñun ci Ila Touba. monsieur le maire fuñ ci toll. même bu dee doomu jàngoro jàng fi tamit màggal gi moom day am. dañ dëkk ndox moom. dogal ba wàcc na. dogal ba wàcc na. l'observateur ñëw ak ñun ci. négocier waat encore contrat wu autoroute à péage bi. président Macky Sall ca xeex ba de duñ ko bàyyee noonu de tubaab yi léegi nii bëgg lu yomb. libération ñëw ak ñun ci ñeenti junni ak ñaari téeméer ak fanweer ak benn ci ay cas. ñu dox nii. lu tolloog ñaari téeméer ak juróom fukk ak ñett ci ay doomu aadama monsieur le maire dee nañu. tey maa la wax loolu de les écoles yéene kaay ñëw ak ñun ci Fatou Ndoye mii nga xam ne dañu ko doon jàpp di ko def naka sudul noonu ca. waaw nga dëgg Sacré-Cœur mi ngi nii. fu mu mujj. papa ji nee na kay bis ba mbir ma amee la xale ba daanuwaat yóbbu nañ ko dalal xel ca Thiès. nee na doom ñi nettali na ko ne ko def nañ koy mité kon ca bërëb ba. boobu ba tey ñu ngi koy maase mais dara. maître Ndeye Anta Mbaye nee na société sénégalaise bi ci boppam ñoo war a taxaw. d'ailleurs ñoom ñoo ko def constitué au partie civile. parce que ñi def jëf ju ñaaw jooju jigéenu Sénégal yëpp la ñu takk. jigéenu Sénégal yëpp lañ doon làmb seen i ween. ngeen baal ma jigéenu Sénégal yëpp lañ dindi seen i yëre def leen naka sudul noonu. avocat mooy wax de maître Ndeye Anta Mbaye. nee na bis bii kuy jigéen li ñu def kii def nañ la ko. monsieur le maire. dégg nga loolu. xoolal PDS. fuñ toll. léthargie. du organisation du réunion du dara. waaw gëj na yëngu nag. Karim Wade nekku fi seen diggante ak Macky Sall moo tax PDS ba ca France. yee nañu Ablaye Wade yëngal Karim. dafa jot. oui nee nañ parti bi ci boppam dafa war a jouer rôle opposant. PDS fu mu toll oui te ab parti bu ne ci opposition sa taxawaay mooy jàkkaarloo ak nguur gi. waaw monsieur le maire loolu ñaata yoon lañ ko fi wax. yàgg na. saa yi bu ñu ko fi waxee am ay PDS yoo xam ne dañuy sànni xeer Facebook beeg yooyu yaakaar nañ leen a compte loolu mooy dëgg. ku créer parti c'est pour la conquête du pouvoir amoon ngeen pouvoir ñu gagné leen dem ngeen ci opposition war a defaat comme parti socialiste xeexaat ak ñoom. moo yoon. way waa France xam nga lu ñu wax nee nañ Karim daa war a ñibbisi. moo yoon. ak lu ko ci mënti fekk Karim daa war a ñibbisi. gàddaay dafa am ab. waaye mënoo wax ni. gàddaay dafa am ab. da ngaa bëgg a gagné réew mi ba pare bu ko xeex à distance. mënul ne. ñii naan la ay boo ñëwee contrainte par corps ak ñëwal duggaat ci kaso bi. ñëwal boo duggee ci kaso bi après garaaw. loolu lay dëgg. gérer ko rek tàngaay. loolu lay dëgg. la Sénégal ñëw ak ñun ci militaire yaa ngi nii songo bërëb ba foncier ba ca Dugaar la. le quotidien yéene kaay ñëw ak ñun ci conseil présidentiel ci plan Sénégal émergent. gis nga ko xoolal Matar Cissé ministre pétrole dafa tardé réunion ba mu ñëw boo fekk na président dugg na. ci réunion moo tax mu jul dugg. du dugg kay. Ousmane Sonko ak ñi mu àndal coalition jóg jot na gis nga ko. gis nga ko nee nañ Macky Sall ci boppam dafa war a signer décret fixant la date des élections locales te loolu muy dëgg. ñoom bi yoon duñ ko nangu de. pour reporter waat encore. mënul ne. loolu du fi ne. tey te du fi ne ëllëg. nañ tëgg combat bi. waaw kay Macky Sall ak troisième mandat bi est-ce que amul lu ko jàpp. à contact. nu Macky est-ce que amul dëggantaan lu ko jàpp. lu ko roofu daal ci baatin wala dara wala rab wala jinne. ba xelam warta mën a dem. Macky gis nga gone gi Fatou Ndoye ña ko doon def loolu gis nga ko. on l'a attaché avec une corde. mi ngi nii nee na dañ koo takk ndax gone gi daa àndoon ak fitna. loolu la Ibou Thiaw wax Moussa Diallo moom nee na
bi Abdou Diaw di lamb weenam yeeg yooyu mi ngi taxaw yaayu xale bu jigéen baa ngi nee na doom ñi nee na duñ koo dóor ba maara di Italie tànkeeg loxo yi ba léegi nii cicatrice yi ñu ngi ci. dañ nañ ko dem. lii tës la. cey man dëkk bi le. bu ne nga fi gis. dëkk bi bu nekk am na fi. waaye yàlla baax na yàlla baax na. monsieur le maire kon baax. kon tey événement bi fan la. événement bi tey kër gàkku la. en mode du Covid lañ koy def simple. waaw simple la. huis clos. waaw mais nag ku nekk fi nga nekk mën nga koo màggal quand même. waaw. grand parti bi. waaw man moom tey ay booru 20 heures yooyu sama gàlle waaye ndékki bi ak añ bi moom gàlle gàkku la damay dem 10 heures jóge mer moom ñëw. 10 heures man añ damay dellu. après damay dem añ ñu dem. après dem école bi ma wàccee doogu ñëw sama kër. doo bàyyi rek booy dem añ ñu àndaale. bu la neexee. ñu dem añu waale. bu la neexee. añ bi lu muy doon ceeb bu weex ba la wala ban ci. tey kay moom. tey kay bu fa kenn togg tubaab. amu cappiteen. déedéet. dank rek. moddu dank. muy niin. moo tax tey njaat bi moddu dank la. tey kay. anniversaire moddu dank. anniversaire nag mi def ay dank du def monsieur. déedéet bu fa kenn defee fu tubaab. añi la ceebu yàpp la añi ceebu yàpp. yàlla baax na monsieur le maire kon dig dañee ëllëg. ba suba. ay ca man ci kanam ma dikk leen xibaar yi faram-fàcce